ñun waa Jolof duñu wax dara ndax wax sa bopp dafa yomb lool damay wax képp ku fi nekk rek na wax Cheikh Ibrahima yàlla na fi yàgg te ànd ak wér Cheikh Ibrahima yàlla nga fi yàgg te ànd ak wér ndax vraiment dañ koy sagoo diine jee koy sagoo kon yàlla yàlla sagal ko aar ko yiir ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam damay wax rek lu sama sëriñ daan wax muy Baye Omar Ndiaye yal na yàlla yërëm xarab ko aljanna jaboot gaa ngi toog ñu ngi niiw doom ji muy taxaw alhaaji Ousmane daa wax ne nañ xelu rek jéem a xam Cheikh Ibrahima Ndiaye balaa ba si ñëw ñi xelu di ko jéem a xam kon ne ñëpp ànd ak seeni xel ñi xam kan mooy Cheikh Ibrahima Ndiaye waaw buñ toll nii temps bi nañ ko yebale foofu rek Jolof bi yëpp kontaan nañ ci moom lépp ku baax kontaan na ci moom yal na yàlla sàmmal ñu ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam.